ma laaj nag ci thème bi nga xam ne thème bu ma ñor la. thème bu ma amal solo la. muy ndax sëriñ yi citoyen ordinaire lañ ba tey waaw wala déet. waaw dafa mel ni loolu ki ko waxoon de mooy waa ji yi nga xam ne moo ñuy jëriñ président tey jii muy président Macky Sall. moom dafa mel ni moo waxoon ne sëriñ yi citoyen ordinaire kese lañ. ci benn contexte bi nga xam ne contexte électoral la woon. donc sëriñ yi nag yàlla dafa def ni mosuñu nekk citoyen ordinaire ndax Pape Maguette Sénégal dëkk la bi nga xam ne. koo fi mënti gis ak ku mënti doon. am na kenn ki nga xam ne jàpp na ni kii mooy sama kilifa. am na ci ki nga xam moom ci kooku la wékku su ko nee defal mu def bu ko nee bàyyi mu bàyyi xam nga ñu ngi wax léegi waxu acteurs politiques yi ak acteurs religieux yi. acteurs politiques yi bu ñu soxlaa doomu aadama yi dañ leen di woo di leen neexal di leen ger di leen fay ay xaalis leen jox ay yére ak ay sandwich pour nit yi ñëw uysu leen pour ñéem a lekk seen xaalis. kilifa diine ñoom geruñu doomu aadama yi joxewuñu t-shirt joxewuñu sandwich fu ñu wootee nit yi ñooy bàyyi seen ay itte bàyyi seen liggéey fab sax seen xaalis ñëw fekk leen jox leen ko. xam nga ne kon yàlla dafa def ni kon ñaari xeetu kilifa yi wax dëgg yàlla tolloowuñu. Sénégal nag acteurs politiques yi dañoo yàgg dox ci wàllu lëndëm ak caay-caay. xam nañu si lu dëng la ñuy dox. mësuñoo bëgg kilifa diine yi intéressé wu ci wàllu politique bi. moo tax ñu yàgg gëmloo ni politique bi dafa salte képp ku def dafa salte ku jubadi mbiru wax lu dul dëgg la mbiru jël alalu jàmbur la. ba jëm ci dàq ñëpp ñi nga xam ne dañoo jub ak te baax. waaye nag. réew suñ ko bëggee tabax lu ñuy wax l'élitisme l'élite politique comme religieuse ñaar yi mun ñoo ñàkk joxante loxo pour mën a defar dëkk bi. Sénégal nag événement yi weesu nii lecture boobu la ma jox man xam nga sëñ Muntaqa il faut ñu bàyyi xel ne nit ku engagé la après nit ku xam li xew la. maanaam bëri na ay sëriñ yi nga xam ne sëriñ yi tëju yi xam ne xamuñu lu xew ci dëkk bi. sëñ Muntaqa bokkul sëriñ yooyu. sëñ Muntaqa a été un militant sax. Avant indépendance. ci parti bu ñuy wax PAI. donc muy parti bi nga xam ne indépendantiste bi nga xam ne Majmout Diop moo ko dirigé. nga xam ni kon kii avant l'heure moom comprendre na enjeu souveraineté enjeu moom sa bopp enjeu doomi réew moo war a tabax réew ndax yëpp moo nekkoon ci ay slogan ñoom. donc lii mooy wax yi nga xam ne kilifa yu mag jamono boobu ñu mel ni Cheikh Ibrahima Niass. jamono boobu mu ngi doon bind moom l'Afrique aux Africains. pour dire que dafa am ay kilifa diine yi nga xam ne dañoo yàgg conscient xam enjeu jamono bi. xam ni la chose politique. ndax l'islam il faut ñu wax ko l'islam elle est politique. islam ñëwul rek di ñu wax allahu akbar ñu war a julli. islam dafa régler dund doomu aadama bi du berceau au tombeau maanaam fépp foo jaar islam am na nu mu ko réglé. aujourd'hui nag sëñ Muntaxa dama jàpp ni chance la pour Sénégal. du tey laa ko doog a wax y a 2 ans de cela maa ngi wax ne dafa jot Sénégal am benn conseil islamique supérieur bi xam ne kilifa diine ñoo ko war a séq. ma gisoon ni jamono boobu stratégiquement suñu xoolee poids communautaire yu am ak taxawaay yu kilifa diine yi am kenn ku nekk sa gox. jamono boobu ma gisoon man ne sëñ Muntaxa jiite kuréel bu war a ëmb religieux yi dama jàpp ni mooy la logique te mooy li gën a yenu maanaam xam nga taxoon ma wax loolu Pape Maguette. Touba dafa am benn indépendance bi nga xam ne. bëriwul yeneen kër diine yu ko am. par rapport à l'État. muy benn ñaar sur le point de vue de l'âge ndax tamit kilifteef maa ngi fàttaliku conseil islamique supérieur bu jamono ñoom El Hadj Abdou. ñoom Cheikh Ibrahima Niass dañoo tànnoon Thierno Seydou Nourou Tall def ko seen président. ndax mooy magoon. donc kilifa diine dama jàpp ne ñoom ñëpp ñoo bokk benn position. ñoo bokk benn taxawaay ñoo bokk même bëgg-bëgg yi ñu am ci réew mi. ndax bëgg nañu lépp luy valeur. ñu téye ko suqat ko lépp luy jikko ju rafet ñu màggal ko ndax lii moo nekk mission bi sallallahu alayhi wasallam lépp tamit luy jàmm ak li mën a tax lépp lu islam dàq moo xam corruption la moo xam guerre la moo xam jël alalu jàmbur la moo xam fitnaal doomu aadama la yii nii nga xam ne mooy les mots de la cité lii mooy li religieux yi wax dëgg yàlla di xeex ci dëkk bu nekk te Sénégal la gën a yeey dama jàpp ni tey jii nag kon dafa jot aujourd'hui lii benn souffle bu bees bi nga xam ne la revendication populaire bu sëñ Muntaxa dans si dégloom ak si générosité parce que li tamit lu ñu war a saluer la li ñu war a kontaan la li ñu war a am fierté la ci dëkk bi maanaam kilifa diine def na li nga xam ne président de la République moom defu ko moom président bi dafa ne moom dégluwul askanam moom déglu na askan bi lépp lu xew mu jël alalam def ci askan bi lépp lu xew ci dëkk bi muy yebal ay nit ñu sol seen dàll taxaw ko ci biir askan bi maanaam sëñ Muntaxa démontré na ni njaboote na Sénégal démontré na ni Sénégal yëpp ko ñor démontré na tamit ni jàmm réew mi ak réew mi jëm kanam moo ko tax a jóg donc aujourd'hui lii dama jàpp ni chance la li ñuy war a exploiter la ci tegaale sax doléance u l'islam ndax xam naa ne loolu sëñ Maxtaar na si ñëw am na ay ndaw yi nga xam ne ñoom ñii ñooy ndaw xalif généraux yi ndax ñii si ànd sàmm jikko yi ñoom la tous les xalifes généraux de ce pays là jox seen loxo
jox leen seen tànk ne leen doxal leen ñu. ñoom mission yi dox yëpp xalifa généraux ñooy ko sant. donc aujourd'hui le débat les équilibres politiques dafa gën a commencer. ñi gis ni kon xalif yi ñu ngi immiscé wu ñu ngi dugg bu baax a baax ci yorinu réew mi. te foofu lañ leen doon xaar nag li ñuy jooy ñoom maam Abdoul Aziz Sy Dabakh di jooy ñoom sëñ Abdou Lahat c'est parce que c'était des xalif yi nga xam ne dañoo xam seen rôle di ko dox par rapport au pouvoir temporel. Le temporel bu ñu ko bàyyi mu libre. man dama jàpp ni erreur la ñu jàpp ni dañoo war a bàyyi réew mu nguur mu doxal. ñun ñu jàpp suñu ay daara ak suñu ay mënuñu bàyyi nguur mu doxal ndax nguur mooy régir daara yi. très bien nguur mooy régir suñu vie sociale. mooy régir sax jumaa yi ñu war a ubbeek ñu war a tëj. donc mënuñu bàyyi nguur bu des de n'importe quoi il faut kilifa diine yi encore une fois man dama jàpp lii message la. tey la gën a jekk ñoom ñëpp ñu booloo nekk def benn say jël la cause de l'islam ak lépp li nga xam ne mooy li islam bëgg ngóor jigéen ci la bokk ci réew mi lu bëri ba lu ñuy xeex Sénégal wax dëgg yàlla islam daf ko réglé bu yàgg ñoom bu ñu jëlee sa responsabilité ci nguur rek incha allah suñu ay problème na saafarawu ñu ngi ciy am yaakaar ñu ngi koy ñaanal nag yàlla gën ko dëgëral gën ko kattanal ndax nit la bi nga xam ne man de wax dëgg yàlla toog naak moom du benn du ñaar ñu toog waxtaanee mbiru dëkk bi ñu toog waxtaan ci nouvel ordre mondial waxtaan ci wàllu franc-maçonnerie wala ci wàllu ngóor jigéen seen agenda yi waaye nit la bi nga xam ne xam na bu baax li xew xam na bu baax li xew te xam na bu baax responsabilité am donc ñeen ko ñaal yàlla naal yi mu am ci réew mi yàlla na yàlla mottali ko yàlla dëggal ko bañ Sénégal ñu muccal ko si agenda mondialiste boobu nga xam ne moom la Mamadou Ibrahima doon tudd léegi nga xam ne agenda bu rëy la bëri kattan bëri xaalis très bien ku dëgërul doo si mucc